bi dal ci kawu Sénégal niki tay ji ci aljuma ji yamo ak fukki fan ci wéru juillet di gennu ko aduna ki di wax Jaga Ndiaye nak nekkone transporteur bu mag bo xamné ci ni nekkatul ku ñi présenté fi ci Sénégal ndax dayom ci walu liggéey bobu nga xamanteni dal dina koy tuddu légui muy walu transport fi ci Sénégal demon na sax bañu tuddé ko yenn ci ay auto muy auto Jaga Ndiaye ngeen di dégg mom lañu ko tuddé ndax bari légui ci bari won tay ko kilé mo genn aduna ci ji ci aljuma ji nima ko waxé yamo ak fukki fan ci wéru juillet donc ñuy ñaan yalla rek mu xaré ko aljana diko jallé ay mbokam way diko jallé tamit bép transporteur ak ñi nga xamanteni ñom ñoy sénégalais fu kon nak ñoko dégg ndo kilifa gogu nga xamné moy Jaga Ndiaye yalla nako yalla yéram xaré ko aljana ye gëna kawété xamné nak képp ko xamné kené doomu sénégalais nga Jaga Ndiaye rendre na le service ndax machallah Jaga Ndiaye mom bokku na ci ñi nga xamné ño taxaw Sénégal ba transport bi kenn sonu ci kon nak yalla nako yalla yéram xaré ko aljana ye gëna kawé ñong koy jalé Sénégal yépp surtout Mamour Seck ñong ko koy jalé diko jalé kan Abu Ndiaye diko jalé kan transporteur yépp kon machallah ak client yépp de leen ko ñaanal ki di Jaga Ndiaye mo wacc tay wassalam.